salaamaaleykum ngeen baal ma tuuti rek ngeen ànd ak dégloo tuuti ngeen baal ma tuuti rek su ngeen dégluwul du ma mën a wax de su ngeen dégluwul tamit ki leen seesi du ngeen mën a xam moom mooy kan ngeen baal ma rek ngeen ànd ak dégloo tuuti na yaakaar naa ni temps dafa cher te koo bàyyi ay yi jitteem ñëw toogal ko si ay 16 yaakaar naa ni kooku ñor na la ngeen baal ma tuuti rek ngeen xam tey ki leen seesi moom mooy kan yaakaar naa ni gan bu ñëwee si dëkk di jaadu na waa dëkk ba xam gan gi fi ñëw moom mooy kan ma leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di jox ku nekk wàccuwaayam di leen wax ni tak tey la président du mouvement xàll yoon ñu dippee ko président Mouhamadou Lamine Gueye tey moo leen seesi fii biir Djiddah Thiaroye Kaw yaakaar naa ni nag tëbul tëb rek ñëw daal di leen seesi moom tëbul tëb rek ñëw ne damay dugg biir Djiddah Thiaroye Kaw chaque jour li ma leen di wax kër boo fay dugg day laaj nga dugg si porte centrale bi yaakaar naa ni nag boo jaaree si fenêtre bi baa nga tëb miir ay tànk yu damm dong moo la fay xala dugal kon merci beaucoup waa Nenne merci beaucoup waa Thierno merci beaucoup waa Gedda ma leen di ñaan ngeen tàccu leen bu baax a baax yaakaar naa ne nag juumu leen bi ngeen porté seen choix sur le président du mouvement xàll yoon mu duppee mouvement xàll yoon ñu fas yéenee xàll yoon bi mu ne balaa maa xàll benn yoon faaw ma ñëw ànd ak yéen biir Djiddah Thiaroye Kaw tey ngeen def lu am solo ngeen woo ko si setal bi ngeen ko woowee si loolu ngeen ne ko duñ la bàyyi nga dem dañ lay woo nga ñëw yendu ak ñun boo yendoo ak ñun ñu diis la suñuy soxla laata loolu ngeen diis ko seeni soxla yaakaar naa ne lépp lu mu mës a wax lu ne daa ko def bu la nee waaw jàppal ni nee na waaw bu la nee déet jàppal ni lim lay wax mënul nekk waaye mi ngeen ko diisee seen soxla il n'est ni maire ni président ni ministre yaakaar naa ne daf leen honoraire li ngeen bëgg te yaakaar naa ne loolu satisfaction la nekkul nit boo xam ne day naxe wala nekkul nit boo xam ne sàmbaalaar la nekkul nit boo xam ne da leen di wax rek pour bànneexu bakkanam lépp lu mu leen di wax day am fu mu ko teg lépp lu muy wax day am objectif lépp lu muy wax day am degré de densité boo xam ne da ko fay teg muy le président du mouvement xàll yoon suñu slogan nag lenn la ñafe rek daal di jàll te ñafe googu daal di jàll dañ see bëgg a ànd ak yéen président Lamine Gueye ne moom du si weet benn yoon bu ñëwee biir Djiddah Thiaroye Kaw yaakaar naa ni Nenne c'est une femme Thierno jeune la Gedda mais jeune la yaakaar naa ni ñoo ñëpp bu leen boole ne day daal di ànd ak yéen loolu satisfaction la loolu honorité la loolu dañ leen si delloo njukkal yéen ñi xàllal yoon bi président Lamine Gueye mu ñëw ñafe jàll ak yéen bi muy ñëw dañ ne c'est le chouchou de Pikine bi muy ñëw dañ ne boy bu ndaw bi xamul dara bi muy ñëw dañ ne boy bu ndaw bi du intimider kenn mu ne leen dama leen di bàyyi le temps nous jugera muy ànd ak ñun durant 5 ans ñuy liggéey durant 5 ans fu ne mu dugg fa durant 5 ans muy xàll yoon bi durant 5 ans muy ñafe jàll ñu dem élection jël paie ñu foqati suñu ndam bi suñu loxo ñu foqali ndam li suñu loxo ñu ànd ak ndogalu yàlla ñu yaakaar ni day daw ñu yaakaar ni day xof ñu yaakaar ni day bàyyi mu leen man góor laa man garmi laa man bete bete laa man doomu góor laa li ma sekk ak yéen dama koy def li ma bëgg ak yéen dama koy def fi ma bëgg ngeen dem dama fay ànd ak ñoom mu toog këram toog jékki-jékki inspiré boppam ne pourquoi pas créer le mouvement xàll yoon pourquoi pas du ma ñafe jàll pourquoi pas ñi ma àndal boobu ba léegi ñu doon ay gor ñu doon ay garmi
pourquoi pas duma ñafanteeg ñoom jàll waaye mouvement bi amul Sénégal mouvement bi c'est international pourquoi pas focus 2024 aka war a mën a nekk le 8 mars ma jafal leen si rek yaakaar naa chaque année mu daal di koy def dafa bëgg jigéen daf leen a fonk ñu ngi si mois de mars te yaakaar naa ni le 8 mars yëmbal comico ASECNA yaakaar naa ni kenn du leen si bàyyi ngeen des ginnaaw le 8 mars président Lamine Gueye mi ngi leen di xaar ndax dafa ne Pikine dëgg la dem naa fa 2 éditions pourquoi pas duma xàll yoon bi ak sama mouvement ñafe rek jàll ba biir yëmbal jàkkaarloog ñoom sargal leen si 8 mars ak tout le mouvement xàll yoon. salaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi nuyu kenn ku nekk si turam ak santam mais balaa ñoo wax dara dan naan leen ngeen tàcc sunu président Lamine Gueye parce que mérito na ko yi tamit parce que daa yombul woote ñu wuyu si la surtout moom mii nga xamante ni amul jot macha allahu rabbi on vous remercie on vous dit merci comme je vous l'avais dit l'autre jour on vous encourage et on est derrière vous man leen rek laa lay wax marhaban bikum soyez les bienvenus tey leen laa lay waxi tamit xamal ni ñun on est derrière vous muy taw on est derrière vous muy naaj on est derrière vous muy keer aussi on est derrière vous vous savez pourquoi parce que leenu dong la parce que sur le plan social yow yaay le meilleur homme mënuñoo am ku la gën sur le plan social gis nañ li ngay def Pikine gis nañ li ngay def fépp te macha allahu rabbi da nga kaa bëgg a yaatal moo tax nga ne xaaral ma ñëw ba Djiddah Thiaroye Kaw bokk koog des femmes battantes bokk koog des jeunes battants aussi nga fekk fi ay jàmbaar ñoom nen ne sunu tata la ñoom gedda sunu mag la Thierno mi tamit sunu raq la ñu nekk des gens yi nga xamante ni ils sont travailleurs ils sont travailleuses des gens yi nga xamante ni bëgguñu dara lu dul le développement de leur localité nga fekk ñu si loolu noonu nga ni carrément comme que vous êtes dans le social man aussi je suis dans le social kon ensemble travaillons pour le meilleur et pour l'avenir de tout le monde te loolu dañ ciy kontaan te on vous remercie. te ñoo ngi la siy remercier bu baax a baax comme li ma lay wax rek comme que 2 minutes la ñu may wax ji tamit mënul bëri mais bëggoon nañ fee wax lu nekk bëggoon nañ ko feex bëggoon nañ feex sa mbaax parce que l'autre jour ba ñu ñëwee siège dañoo gis album mi amul koo jàppalewul bàyyiwoo kenn bàyyiwoo les groupements de femmes bàyyiwoo les handicaps te lu ñu wax nit bu fekkente ne li nga def da nga bëgg ñu wax ko doo dimbale ay muuma de déedéet bu fekkente ne tamit da nga bëgg di def pour ñu lay tàcc doo dimbale ay gaana mais yow bàyyiwoo kenn ni handicap ni personne d'autre te dama lay wax leen soyez rassurés parce que nous on est derrière vous soyez rassurés parce que ñun ñoo ngi sa ginnaaw te ba géej gi di fer on est derrière vous daf kaa wax mu leer nañu focus 2024 pourquoi pas c'est possible vous êtes jeunes vous êtes ambitieux vous êtes travailleurs te loo ñu waxal da nga ni carrément ñëw leen ñu xàll yoon ñafe jàll nga wax da nga ñu see fekk te dañ ciy gën a ànd ak yow dañuy ñafe ba mu leer te dañuy jàll on est derrière vous te bul tiit dara koñ mi nag daa bëri ay doléance yi bëri na trop doléance yi bëri na trop tout le monde dañoo am ay doléance mais da la ciy jukkil quelques-unes rek maanaam lu ci ëpp solo mooy famille ay travailleurs lañ de ay liggéeykat lañ te ay góor dëgg nga fekk yi tamit ay ñafekat jàppale leen bëgg nañ nga jàppale leen da nga fay fekk tamit ay jeunes yu ambitieux bëgg nañ tamit nga jàppale leen sur le plan aussi de l'assainissement c'est très important sunu yaay yi ngay gis ni ñu toog fii ak sunu mag yu jigéen yi seeni loos léegi mu damm sonn nañ de dañoo yendu paanu ndox ba sonn lépp di ko yóbbu bassin ba on sait vous n'êtes ni maire vous n'êtes ni président mais àdduna lépp loo ci gis yaakaar da caa am solo on est derrière vous te dañoo la si yaakaar moo tax suñuy mbëbët ñu la koy wax mais tamit xale yu ndaw yi yónnee nañ ma de ay sportif lañ ay futur Sadio Mané lañ ci bëgg te gëm nañ ni ñoom ils peuvent être plus que Sadio Mané même loolu dafa leer loo tax ñu yónnee ma ñu ne ma bëgg nañ ay ensemble maillot bëgg nañ ay crampons mais aussi tamit bëgg nañ ay ballon pour juste rek di def li nga xamante ni moom la ñu bëgg muy fubal. yaakaar naa ni lépp lu mës a wax lu ne matale na ko lépp lu ko nit mës a diis lu ne su ko mënee dina ko def su ko mënul dina ne carrément lii laa si mën ki may bëgg a woo nag mooy Gedda yaakaar naa bu Amadou waxee ba pare Gedda kaay nga taxaw nii
nga jàkkaarloog président Lamine Gueye loolu mënta ñàkk lu mënul ñàkk faaw mu am. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di fi jàllale ñoo sama yaay yi sama maam yi sama tante yi particulièrement nag Lamine président Lamine tonton Lamine waaw toujours comme ça loolu laa koy wooyee di nuyu Nene sama mag Lamine man balaa maa wax non damay dugal sama étudiante yu ñaawul yi ndax ça fait une semaine ñu ngi topp ci man gedd ma leen di dugal ñoom Adja dañoo bëri kersa nag que ni Kumba Mama Suwaadu des na ñeneen nag Ndeer a ngi fi moom moo yor góor ñi moom Ndeer mu ngi fi ñi ci des tamit dañuy waajal examen moo tax xam nga rek ku ne xam ne cité moom examen bi ci nekk Ndeer moom mu ngi nii moo ñëwal ñeneen ñi. waaw ñu ngi lay ziar di la dalal si secteur bi fii moom mooy Baxdaad ku ne Baxdaad xam ne secteur bu ñu yàgg nax la ñun moom dañoo yàgg nax politiquement soo xoolee suñu koñ bi rek di nga ko xam ne dañoo yàgg nax politiquement ak yow nag bu ñu la gisee xel dal na parce que man ñëw ma fi ndax ay waxi neen kii daf maa wax loo xamante ne nii dama kaa mën a dégg kii tamit waxi noonu looloo tax ma jóge fële ba fii ñu ngi lay dalal nag di la ziar di la wax ni ñëw nga secteur bu ñu yàgg nax ñi ngi fi gis nii ñëpp nag soo xoolee majorité bi ñëpp ay jeunes lañ lan la ñu bëgg mooy réussite boobu nag ñun pour ñu am ko il faut ñu ànd ak benn leader bu déterminant benn leader boo xamante ne nii am na vision ñun moo tax jël nañ suñu loxo instant bi teg ko sa loxo xamaguñ nag ñu lan ngay tegagum suñu loxo parce que maa ngi doog a ñëw xamaguma mouvement bi fan la mooy loolu comme Thierno ñu koy expliqué sànq koñ bi bëri na ay problème yi fi am pour dire vrai sànq grand Hamidou jaar na fi wax na li fi am yëpp sa koñ bi dañoo bëri problème pour dire vrai domaine sport dara doxul éducation soo xoolee ñiy jàng ñoo gën a néew que ñu jàngul loolu lan moo ko waral ñun dañoo fàtte carrément kenn mësuñoo boole ci dara te wallahi pour dire vrai man su may waxee conviction totale lay waxee gis nga ñii ni ñoom ñoo ñu yar te fu ñu jaarloo dañu fay jaarloo waxuma laa gedda waxuma laa Thierno Aw mi nga xamante ne sama morom la te incha allahu taala dañ lay rassurer carrément ñun ñu ngi sa ginnaaw lépp loo bëgg ñu ngi si lépp loo wax ñun loolu la ñu wax comme ni ko Hamidou waxee ba 3 heures du matin soo ñu wooyee dañuy ñëw mouvement yi du fi jeex am na mouvement bu nekk fii am na mouvement tamit bu nekk fee mais incha allah dinañ def la max ba ñun ñëpp ñu booloo ànd nekk sa ginnaaw. waxaat bëri wax ñun ñëpp ñoo bokk même jàngoro dañ doon nelaw suñu ñëwee ñu duñ ñu jox sax tiset ñun na oto yi gaar rek ñu yéeg essence bi tàq ñu dem duñu am tiset duñu am vaal duñu am dara avec ça yow ba nga ñëwee rek ñoo tegal li nga xam ndax ñun ci dëggu man Gedda man ku ma xam ne ci dëggu laay dox bañ naa ko sama ñàngal sax da nga yaakaar damaa mer te bien vrai que meruma mais yee nga ñu nag taal nga loo xam ne dootoo mënati am lu ko fay sapeur sax mënu koo fay wallahi azim la nga taal non daay bi tàq na dana mel ni volcan yaa ngi dégg tàqum volcan bu tàqee ñëpp a doyal non Lamine yow volcan nga dinañ la taxawu ba nga xam ne taxawu nañ la ak ñafe jàll non xaali nañ ko bu yàgg dañ doon nelaw yeewu nañu barki Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar yeewu nañu man Lamine su ma xamee micro grâce à yow jaar naa fu ne nag dem naa fu ne dox naa fu ne nee naa la tout le temps man maay borom ñaari galon yi am mouvement am groupement xanaa maa mën ñëpp waaye yàlla mën ñëpp ci li yàlla yor nag dama ciy cof tuuti di ko ñaan yow nag moom dalal nga xel yëpp xale bu dugg ne rassuré loolu dafa neex man yàgg naa fee wax ay nit diw day ñëw mu doon gàcce may làqatu mel ni kaña mais yow danga maa may honneur boo xam ne damay taxaw di jàll fu ne di romb fu ne ndax lan président Lamine Gueye nga ne focus 2024 non loolu ay gént la pour Lamine mii la bu dee ñun ñoo yor suñuy carte d'identité rek wallahi non duñu waxantu man xaw ma fen te duma dox ci seek ak c'est-à-dire samay wax neexul nag soo leen xoolee bu baax xam ngeen ne Gedda fu mu taxaw kanam gaa ngi saxaar non meluma noonu bonuma mais man maa mënul di dig ay nit man mënuma dig ay nit naay def nit ñi di gis nga ne 8 mars bi dina mel ni mbàjjum gerte de dana mel ne Saalum danañu bojju gerte yi di ko sal ci camion avec Lamine Gueye du yomb vive Lamine Gueye vive Lamine Gueye
asalaamaaleykum mbooloo mi ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant waaw di kontaan si yéen ndax suba ba tey yéen a ngi fi suba ba tey ku nekk da ngaa bàyyi sa xëy mbala ñuy xëy ba mu naaj daal di ñëw am na ñoo xam ne sax ñëwaguñu am ñoo xam ne tamit dañoo dem xew waa koñ bi zéro faute mag ak ndaw ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant waaw président Lamine Gueye ñu dañoo kontaan si moom parce que man nit baleloo na ma sama kër looyaloo ma ay 16 gisuma ko li Guèye da wax du ay kaf de dafa am man dund naa ko man damaa dem wax ko sama soxla mu ne ma naa la seet si samedi si ngoon dinaa ñëw ma la lay basang luwe ay 16 jënd ndox benn heure bi ma toog benn heure bi woo ko mu ne ma mënutumaa ñëw mais Lamine yow yaa xàll yoon bi bu soobee yàlla Baxdaad dañ koy def mbaxalu banaana bu soobee yàlla yow fii loo fi amul rek ci yow la Baxdaad bii loo fi amul ci yow la li xale yi wax jafe-jafe gi dafa bari waaye xale yi wax nañ ko ba pare ñun amuñu tuurukaay ndox basin baa ngi nii mais ñun amuñu fu ñu tuuree ndox amuñu pizza amuñu tëli karo dara jegewuñu sonn nañ lool ñun ñii 5 heures du matin la ñuy xëy ñi di yeewu 4 heures ñun ñoo yor kër yi waaye metti na nag waaye suñu góor yi ñoo ñu jàppale dégg nga may sant nag sama borom kër bi ma bàyyi man di politique di dem bàyyi 4 heures du matin ay réunion keroog 1 heure laa jóge sa kër 1 heure laa jóge 16 ba mais moo ma dooleel bu du woon moom mu ne ñeme moo faa nekk ba 1 heure te yàgg naa dem kenn seet si wu ma yow yaa ma seet si moo tax keroog ba ma woowee téléphone ma ne ko wuyul kii moo may seet si dimanche Lamine xale yi nee na dañoo bëgg bal dañoo bëgg maye xale yi sama ginnaaw nee na dañoo bëgg bal bëgg maye man nag sama jigéen ñi dañoo bëgg financement kenn financé wuñu yor nañ mbootaay ñaari mbootaay macha allah bari na lool waaye amuñu financement suñuy doole bopp la ñuy doxee suñuy 200 la ñu commencé ak suñuy 100 francs ak suñuy téeméer di ko leblante suñu biir def ko projet kenn jàppale wuñu ñoo yor suñu projet bopp bëgg nag Lamine man maa lay ñaan man nenne nga dooleel ma nga financé jigéen ñi Baxdaad amuñu financement amuñu benn financement ñii dañuy jànk ñii di jaay ndox ñii di jaay bale ñii di jaay socc ñii di jaay nu ko njaayu syndicat ñooñu dong nga fi nekk. maa ngi nuyu yéen ñëpp di nuyu suñu yaay booyu nga xamante ni ñoo dëkk ci koñ bi ñu nekk ay maire yu brave ay maire yi nga xamante ni bëgguñu lu dul seen gox gëmuñu lu dul yit seen gox loolu yow teg nga ci sa bët monsieur le président Lamine. et puis li tax ma ñëw fi mooy la jeunesse te tey ku gis jeunesse bi gis seen taxawaay nga xam ni jeunesse bi fët yóbbuwu leen yàgg nañoo gis politicien bu ne chaque jour ñu teewee ay conseils chaque jour ñu ñaan audience toog ak ay politiciens mais kenn duñu ci rassurer ñun bëgguñu ku ñu promettre ñun dañoo bëgg ku ñu rassurer teg ñu ci ay yoon yu leer ndax Olof Njaay dane may nit jën baax na mais jàngal ko nu ñuy nappee moo gën te bëgg nañ ku ñu wan la voie la bonne voie ku ñuy teg ci yoon pour suñu ay projet pour lépp li nga xamante ni suñu ay réalisation la ndax koo ci wax politique wala am na benn monsieur bu ñu war a seet si xelam day ñaaw parce que danaan loolu politique la te tey ku gis jeunesse bi xam ne am nañ une jeunesse consciente une jeunesse bi nga xamante ni nii il est engagé pour goxam pour son pays kon nag monsieur Lamine ñun bëgguñu dara mais lu ñu bëgg mooy ku ñu rassurer suñu yaay yi parce que soxla nañ financement ku gis suñu jeunesse bi xam ne soxla nañ liggéey ku gis suñu jeunesse bi xam nañ bëgg nañ yor seen kër kon duma guddal ndax di jégaluwaat bu baax a baax ci tardement bi. jërëjëf Aïcha Thierno sans plus tarder rek nga ñëw laata président di wax. jërëjëf Ndeye salaamaaleykum Djiddah Thiaroye Kaw salaamaaleykum président Lamine Gueye monsieur le président fii la ñu daje woon fii la ñu dajewaat fii nga ma gisee woon fii nga ma gisee waat ma wax nga ni ma déglu sa discours waaye balaa loolu dama wax nga pare ne ma bëgg naa ñu ànd
ci diir bu ndaw li ma ànd ak yow xam naa ci yow loo xam ne ànd naa nit fukki at te xaw ma ko ci moom man dootuma waxati nànk ci politique damay ànd ak xadaar ndax damaa bëgg moom ma yóbbu ko fa mu jëm te réew mi xamatuñu kuy nabb naba président Lamine Gueye da di ndaw am gëm-gëm xam fi muy ñuy yóbbu mu ne mouvement xàlli yoon nit buy xàlli yoon day ñafe te ñun dañoo fekk ñuy ñafe lépp lu ñu am ñoo ko amal suñu bopp wéeru wuñ si ginnaaw kenn kon ñun suñu gisee kuy ñafe koo xam ne ñafe na ñafe ba réew mi xam ko président Macky Sall wóolu ko mu ne ko man bootuwuma si ginnaaw kenn damay doxalal sama bopp amal sama bopp mënal sama bopp ànd ak jeunesse kon yow boo doon créer pour topp si ginnaaw nit yaakaar naa ne ànd nga ak Macky bu yàgg ànd ak keneen bu yàgg kon tey bu ñu ñëwee gis nit ku mel noonu si social du ma lim ndax waxaat day soof waaye social li nga def tey rek dafa rëy ba ñu xamante ak yow matul weer nga ñëw ne néegu yàlla yi dama ciy indi li ma mën tey li nga fi indi nga fi moquette indi fi yeneen ak yeneen def ko si jàkka ji te ñun macha allah nga daal di ñëw ne pareeguma ak yéen dinaa jàppante yéen ba ngeen xam ne jàmpante naa ak yéen di la xamal ne nag ànd nga ak jeune bu engagé bu dëkk fii jeune Djiddah Thiaroye Kaw bu engagé ragaluma dara ñii ngay gis nii ñuy suñu yaay ñu sonn lañu monsieur le président waxoon naa la ko dañ leen a yàgg naax fu ne yóbbu nañ leen fu ne dem nañ fa table yi ngay gis si koñ bi bëri na lool ñoo koy jaay sanaw la jaayee jën kii jaay ndugg kii jaay café kii jaay beñe loolu am jom rek la si loolu la ñu jàngal man de musuma koy indi kenn présenté ko c'est la première fois ma indi fi leader muy président Lamine Gueye te moom lay àndal ba pale ragaluma li may wax sama baat si kaw am xaalis état di la dimbali nga ñëw di joxe 100 000 kii àndut ak état ko kenn jox ko budget kenn néew ko kaay ma yóbbu la nga politique ngir nga am dara boo léegi nga fay ma déedéet dafa ni dafa jug Pikine ñëpp xam nañ ko handicapé yi jigéen ñi surtout jigéen ñi xoolal 8 mars bi ñu jëm financement bi mu si génnee budget bi mu si génnee pour lan na jigéen ñi kontaan na jigéen ñi bég président ragaluma te damay avancé mais du ma dellu ginnaaw nañ ma jam nañ ma fokatal engagé naa ba pare te gor laa benn yoon lay tooy te xas naa ba tooy ndax yaa ma ko wan dama ni Sénégal laay waxal bi nag Sénégal laa koy lancé ndax 2 minutes lañ ma may réew mi laay waxal mouvement xàlli yoon mu ngi ñëw te seen kaw la jëm ndax ay jeunes rek ñoo fi ne kii ndaw la lan mooy ndaw du teel a sotti ndaw bu teelee sotti dimbali gune balaa màgget ndaw bu teelee sotti dimbali gune balaa màgget du ñu bàyyi ba doon màgget naan dañuy xëccoo réew déedéet dès maintenant la ñuy xëccoo réew mi dès maintenant woon na ñun jeunes yi ñooy falaate te duñu falu pourquoi ñuy falaate te duñu falu dañ lay fal nag par la force inchallah nag merci beaucoup. di discours bu am solo nga tenir Thierno yaakaar naa ni nag la ma leen wax laa leen di dellu di leen waxaat seen doléance ak seen i kàddu dugul si nopp ku tëx. ngeen xam ne yéen waa jeunesse su Djiddah Thiaroye Kaw bàyyiwuñu leen benn yoon ngeen wét si combat bi engagement bi ngeen am ak engagement bi ngeen bëgg yaakaar naa ni Thierno lu ngeen mënta jotale président Lamine Gueye moom dina ko jotale président Lamine Gueye Talinkor bay bëgg a wax nag mënta ñàkk faaw suñu yaram tàng faaw ñu yuuxu faaw ñu xaacu ndax kii bëgg a wax tey nee naa leen il est le meilleur partout il est le meilleur dans sa génération kii bëgg a wax nii mooy borom la mouvement xàll yoon kii bëgg a wax nii mooy jàmbaar yi fàkki tëdd kii bëgg a wax nii mooy jàmbaar ji nga xam ne seeni jooy moo ko fas yéenee jooyanti. maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ku ci ne turam ak santam defe naa ne li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko
te defe naa ne gaañi xiif nañ am nañu bëgg a añi biir nag bu xiifee borom du mën a déglu waaye li ma bëggoon wax rek wax dëgg yàlla ñu dem añi sant leen gërëm leen di waxaat ne man jàpp leen ne fi laa bokk leen rek moo ma doon xaw a tiital mooy su ma ñëwee dégguma pulaar pour mën a wax ak yéen waaye fekk naa fi ay pulaar yu dégg wolof ndax pulaar bu naan mbir mi dina doon mbaxalu banaana kooku dégg na wolof di leen wax ne nag sama engagement li ma amoon yéene bi ma ñëwee fii da ngeen maa gën a encouragé du gudd dama bëgg pour dafa am lu mu wax léegi ñu rassuré ñu président loolu la wax sànq man dama wax ne yéen da ngeen ma rassuré parce que dafa am lu bees lu ma bëgg li tax ñu politique li tax man mii ma engagé wu politique ma waxaat ko mu leer ci nopp yi pour wax la seen xel dafa war a mën a dal gis nga mbooloo mii moom la ñuy gis feneen démb ñu ngi woon yëmbal boo demee Diourbel mbooloo mu mel noonu lañ fa am boo demee ba Tamba du mbooloo moo xam ne dañ ko wut pour après dem wut audience dafa am loo xam ne ñun dañ cee sonn ñun ñi dëkk Pikine ñun les jeunes dañoo sonn di falaate dañoo sonn sunuy mag ak sunuy rak di échouer ci seen vie ndax lan ndax seeni waajur amuñu moyen dañoo sonn xëy gis sunu yaay di xëy 4 heures du matin di tëdd minuit te léeg-léeg ñu mottali añ wala reer mu të dañoo sonn sunu yaay di dang-dangi sunu papa yi di dang-dangi léeg-léeg ñu añ léeg-léeg duñu añ dañoo sonn sunu njàng war a yegg du yegg loolu nag am na loo xam ne boo ko dundee da ngay fexe mu bañ a dal say rak wala mu bañ a dal sa doom looloo tax ñu politique parce que li ñu yéene suñu poos li ñu yéene gox bi suñu poos antanu ko dañoo sacrifié wu nag man mii wax ak yow dama sacrifié sama temps ci lu bari ndaw laa jeune dem bitim réew mënoon fa toog am diplôme mënoon fa toog liggéey ñu may fay xaalis bu weex tàll ma ñibbi Sénégal di liggéey su ma liggéeyaan ba wàcc 4 heures damay dem ci école privée yi ay IAM di jàngale ñu may fay cours particulier wala cours du soir chaque vendredi ñu fay ma mais dama sacrifier loolu yëpp parce que dafa am lu ma bëgg muy carrière politique loolu nag doo ko sacrifier dem di boot ci ginnaaw benn leader politique dañoo bëgg ni ma ko bëggalee sama bopp noonu laa leen ko bëggalee mbir mi nag lenn rek moo koy faj ndax buñ la naxee daaw nax la daaw jéeg nax la ren war ngaa góorgóorlu bu déwénee duñ la nax est-ce que nag may dégg dama bëgg nag ñun surtout les jeunes yi ak jigéen ñi ngeen góorgóorlu ba mbir mi nekkatul politique pour falaate mais politique la pour falu député yi ngeen gis ñu nekk assemblée di xeex ëpp ñu leen mérite ëpp ñu leen fit lenn rek la mooy ñoom dañ daan politique pour falu ñun ñuy politique pour falaate te mbooloo mii nag doo ko am naan damay jàppale waate ku ko am da ngay jàppale sa bopp kon jàppale leen seen bopp leader yi nekk seen biir ñoom ngeen di jàppale ñoom ñi nekk seen biir di leen jàppale koo xam ne boo yónnee sa doom sax mu dem ci këram yàlla bi muy yónnee yonent bi dama bëgg ngeen déglu bu baax li may wax ci rajo laay waxee dafa ne ki ma leen di booleel donte yonent la mais ci seen biir la jóge mu nekk yonent mais ci seen biir la jóge bu ngeen génnee di day ak moom bu ngeen dem marché day ak moom innama ana fi masrikum basarikum innama ana kaana innama ana nekk na koo xam ne fi basarikum mislukum voilà innama ana fi basarikum mislukum nekk na koo xam ne ci seen biir la jóge kon boo amee ay jafe-jafe nag am leader bu nekk sa biir danga koy dooleel li tax ma wax loolu nag mooy beneen leader dina jóge fa la ñëw bu élection jotee di leen jéem a jënd ko corrompre
mais muñ leen ko ndax li nga xam ne mooy sa jiwu moom nga war a jëmbat pour mu saxal la leneen boo ko lekkee bu kenn di wit di nga dem xaaraane te li ngeen am nag takkanal leen ko defe naa dégg ngeen li ma wax dégguma pulaar mais olof yi leer na kon moo tax nag mbir mi dañoo ànd te muy dëgg man jarul sax ngeen di wax doléance bu ma ñëwee lépp lu fiy doléance lépp loo xam ne mën naa ko lu sama poste antan dinaa ko def mbir mi toll na foo xam ne mën naa ne bu ñu xoolantee rek ku nekk xam nga li sa morom bëgg te fii xame bi yàggul mais dama leen naw Nene Gédé Ngóone Aysata ñoom ñëpp bi ñu xamantee ba léegi musuñu maa wax lu deñ te aussi ngeen am ay jeunes yu am qualité kii ñëwul ne dafa bëgg a intégrer sama groupe man maa ko déglu keroog mu wax ma dem ne cellule bi fexe leen mu dugg ci groupe bi te bi mu fi duggee boobu ba léegi Thierno mii macha allah regretté wuñ la moo tax ñu boole ko suñu biir te du moom rek Hamidou bu waxee nga ne jàppal Pafal bu waxee nga ne jàppal mais jeunes yu am yooyu am talent boobu nag doo leen am di leen dem di leen xaaraani loo mbir mi fii la war a nekk ballukaay bi fii la war a nekk ndax gis nga élection xam nga la moo ko gagné ay carte te carte yi ay nit a koy dugal fi muy nekk nit ñaa ngi nii kon bu leen dem di xaaraanati dara normalement désormais bu dee bëgg nañ dara te li ñuy wax dëgg la ci ñun waratuñu am ay doléance ku amati doléance xam nga nan ngay def da nga naan ana Thierno Hamidou ana Pafal ana Nene ana Gédé parce que day fekk ne élection bu jotee fal ngeen seeni nit mouvement bi nag du mouvement boo xam ne après ñu woo ñu dem jàppale suñu ko naree def man maay wax loolu man Lamine Gueye su dee dama créé mouvement pour am lu may wuti ci ay politiciens yàlla bu ma ko am bu dee loolu rek yàlla bu ma ko am mais li ñuy def nag daf ñu ñor parce que dañoo sacrifier lu bari moo tax ma bëgg ngeen jàppale ñu pour ñun rek na seen xel dal trahison du fi am parce que wutatuñu dara pour suñu bopp lii ngeen di dund léeg-léeg man su ma leen koy wax sax sama yaram dafay daw parce que dama ko dund ak sama waajur may caat nekk xale bu ndaw màggandoog sama yaay gis jafe-jafe yi muy daj soo gisee kanam gi froissé la rek mooy dépense amul ci kër boo gisee kanam gi leer na rek mooy dépense am na wala njàngum ñi war a jàngi seen passe man na mais loolu la waajur yu bari di dund seen kër am na ñoo xam ne léeg-léeg nga gis ñu génn seen kër reeruñu wala añuñu mais ngoro tax duñ dem fenn di ko yalwaani wala mais dañ koy muñaalee seen bopp bu ñu toogee si jataay bi ku reeree ginaar boo reetaanee ñu reetaan ànd ak yow loolu nag dafa war a jeex yàlla binduñu pour ñu nekk fi di muñ déedéet dañoo war a tekki comme ñëpp kenn duñu dimbali nag ku dul ñun suñu bopp loolu tax ma ne ngeen rassuré wu man dama leen boole sama biir bëgguma ñu ñëwee benn politicien 8 mars bi ñuy wax di dajale jigéen ñi di yóbbu Dakar ak yooyu déedéet ñun ñoo koy defal suñu bopp ci département de Pikine 8 mars bi nag ma bëgg ngeen saf ci sap bëgguma ngeen ñëw di jël ndaare waa Pikine Nord ñu ngi koy pare waa Guédiawaye a ngi koy pare waa Thiès a ngi koy pare ñëpp xàll fii ñëw yéen bu ñuy ñëw nañ leen fekk ak seen responsable ngeen saf ci sap loolu laa bëgg di leen sant di leen gërëm di wax ne incha allah combat bii di ñëw incha allah dinañ ko pare la jeunesse ak mooy daana wutal ay moyo mais su ma leen wutalee moyo nag bu ngeen amee match na ngeen gagné bu ma leen wutalee moyo ngeen am match di jël ay défaite dama koy nanguwaat. Douglas numéro 2 moom laa wax combat bi dimanche prochain la sama combat la encore une fois yéen ñi xale yi dinaa la wutal moyo mais bu ngeen fubalee na ngeen gagné kon ñu dem añi boog merci beaucoup merci.